mag ñi nag bu ñu demaan ba tiit ci seen jamono dafa am ñu daan jëfandikoo joxe woon naa ko waaye danaa ko mayewaat demal wuti ji mbante reen ba nga daal di cay jël lu tolloog sa baaraamu dëy ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa rawaa tax ku ko mun zaakikatun kulukluki kalaki taxit kaw ko bi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dër wa ayaamu yaa nuuru jël jëlat. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission xam-xam ci biir xam-xam TV si suñu émission xam-xam ñu am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh. numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk ni 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 84 adresse bi nekk fële ca Golf Sud ci cité Aliou Sow sëñ bi dafa am ñoo xam ne dañuy laajte nee nañ ñoom dañuy guddee wàcc suñu xëyee dañu xaw a gudd ak insécurité bi nga xam ne dafa am ci dëkk bi ñu bëggoon daal kaaraange boo xam ne dina leen mën a dimbali aar leen. mag ñi nag bu ñu demaan ba tiit ci seen jamono dafa am ñu daan jëfandikoo joxe woon naa ko waaye danaa ko mayewaat demal wuti ji mbante reen ba nga daal di cay jël lu tolloog sa baaraamu dëy mbaa sa baaraamu joxoñ dégg nga muy baaraam bi dëy bi di bii boo ci jël baax waaye bu fekkee ki nga xam ne nag dafay dox si fu mu ragal muy bañ agression baaraamu joxoñ bi lay jël natt fa mbante bi fi mu yem ci baaraam bi comme fii mu dagg ko su ko daggee mu raxas ko ci moo sa perkaal mu takk ko loole incha allah dana dem ba fi baaraam bi yam du daje ku koy tiital sax du ko seet bu fekkee nag ki nga xam ne tey suñu borom dafa dogal mu dugg ab bërëb gis fa lu ko tiital lool wala nit koo xam ni dafa tiitlu lool mooy nit koo xam ni tey fu mu toog day tiit kooku nag souvent dañ koy jox eau de javel bi mu takk mu sangoo loole ndax am na ñoo xam dañuy toog di tiit te kenn defu leen dara loolu nag li ko gën a waral mooy rab léegi nag loolu it biddéew yi daf ciy dugg xul mun na jum dañ ciy dugg am na biddéew yoo xam ni tey ji bu yenn manazil yi duggee borom def ca yenn mbir fit ba day demaale du day tiit si saa si loolu continuer déedéet fit baay demaale ndànk muy jekki saay di tiit wala du mën a wax ak nit ñi li mu bëgg wala buy wax ak nit ñi di dër dégg nga fekk manazil ba dugg la kooku nag dafa am yi ñu koy defal daal di ko koy wetlal jotuwaat biddéew su ko defee moom yàlla da koy defal sutura xam nga leen kenn gën a naqaree nekk ak mooy waaju nopp jigéen day photo wala jigéen waa ki si njowaa bisimilah non den yi man mun loolu si ambiance tournage bi la ñu dem waaw moo tax daal bisimilah moo tax daal yàlla nañu yàlla defal tawfeex amiin moo xam ne daal day tiit na wut eau de javel bi su ko defee mu jël ko di ko sangoo su ko defee bu koy sangoo lépp luy wàllum rab ci moom dana deñ ba set wecc eau de javel bi ñu ngi koy weccoo ñaata 75 000 75 000 70 000 la woon léegi 75 000 la dégg nga moom dafay dindi rab cat liggéey bu bon ngelaw seytaane bu fekkee kuy tiit dafay dëgëraatal fit wi ba mu mën a toog te du tiit dégg nga bu fekkee nag tey jii ki nga xam ne nag mbir yi mu ngi bëgg ëpp loxo dégg nga bërëb bu mu jub rek bu xaw bërëb bi xawee ëpp kii rek muy tiit bay daw wala lu ndaw rek mën na koo tiital ba mu yuux wala mel ni ku teqalikook sagoom kookee da nga koy bindal sóoratul Mariam mu takk ko dana baax ndax tiit baax na ndax bu tiit taange amut woon gone tey dana jël fekk mala moo xam ne day lor lu mel ni jaan mu jël ko indi mbaa nit dana gis jaan dem song ko jaan ja màtt ko te mënoon na koo joggi mënoon na ko bañ a mënoon na ko séen mu daw tiitaange bu amut woon mën naa ne doomi aadama dundam du am njariñ lu baree bari dañuy gàtt fa
kon tiitaange lu baax la si nit waaye bu ëpp lu ëpp ay yëg-yëg lépp lu ci ëpp rek baaxul tiit bu ëppee baaxul liggéey bu ëppee maanaam liggéey kii mu tuddati bëgg bu ëppee baaxul lépp lu ëpp baaxul dégg nga lépp lu ëpp tiit baaxul kontaan baaxul bu ëppee dégg nga am nekk ak métit muy yërëmtalu baaxul bu ëppee dégg nga yooyu yëpp dafa am yoo xam ne bu ëppee baaxul dégg nga xalaat boo xam ne jëmalu la fenn bu ëppee baaxul yooyu nag dafa am te nit ñi li ci ëpp dañ koy bari loo xam ni dañ koy teg ak di ko dund te dund googu mënoon naa ñàkk léegi nag moo tax tiit bu ëpp baaxul léegi nag buñ soril débat bi ne buñ ko éloigné kon nag bu fekkee suñu borom dogal na nit ki dafay wàcc guddi tey jëm fenn foo xam ni dafa ragal lool am na loo xam ni ndeysaan sama benn gone dañ daan ànd ci àll bu ma daan def yenn yi moom da daan wax ni daf koy tiital àll bi te man dama fay dugg tout le temps bu ñëwee ak bu ñëw moom ne la loolu daf koo jaaxal te man bàyyi ma ci xel sax nii foofu la ñuy jëm dégg nga loolu dafa baax tey xale nga koy yaree moom dafa am fit boo koy wax xale bu màggee moom tiitam mooy dem mais nag dana tiit nit da ngay tiit parce que lu soo tiitut du baax dégg nga da nga tiit da nga gis dara nga tiit da nga xalaat dara nga tiit de ne dara c'est bu diw ndey bu ko dara dalee dinaa ci am gàcce de nga tiit wala nangam ak nangam nga xalaat nga tiit ndax nit bu du woon tiit mën na rey nit ak zéro nag xool rek ñaar ñett neexu ko rek mu tëra rendi dem tiit mooy tax loolu du am nga yónni fenn nit nga xam ne danse mën na ko faa fekk wala mu joggi fa lu koy lor nga ne diw de nga tiit de nga ne diw fi nga ko yónni mbaañ yal na yàlla def ndox mu sedd nangam ak nangam dégg nga wala nga liggéey loolu nit dara mu koy liggéey wala mu koy bind nga xam ne bind ma dafa diis nga tiit yooyu yëpp ay xeetu tiit la kon nag lu baax la waaye nag dem fenn di fa ragal moom mag ñi dañ daan def bisimilaay bikiti li laay rikiti bal baasin taw sa din tamale di ñu dox jàll foofee duma ko àggali waaye daal boo ne bisimilaay bikiti li laay rikiti dégg nga daal di dem fépp foo ragal da nga fa romb incha allahu taala loolee moom loo tiitu lu la doon tiital boo dajeeg moom mooy tiit dégg nga yooyu boobu ay biir mag ñi la dégg nga te képp ku koy jëfandikoo ajaban da nga gis looy yëm lool basmala it bisimilahi rahmaani rahim boo ko léemoo 21 fois ëf ko sa loxo ndeyjoor laay ko sa kanam fu la neex demal xunóot foo ko jàngee ci guddi fu la neex demal inaa anzalnaahu foo ko jàngee fu la neex demal ñetti yoon da ngay jàng inaa anzalnaahu fu la neex demal même oto sax nii ngay ragal nga dem ba ci yoon bi oto ba bala des sa jàngal inaa anzalnaahu di nga dem si jàmm ñibbisi si jàmm incha allah macha allah yooyu yëpp yàlla sax dana la ci musal si wàllum paan yooyu yëpp mag ñi daan nañ ko musoo bu baax a baax bu fekkee mën na koy tey arrahman baatu rahim moom lañ koy bindal 111 moom képp ku ko takk doo dajeg lu lay lool moom sax nee nañ day tulloo nit macha allah yaa rahimu yaa rahimu 111 dara ñëw yàqala du yomb de du yomb ndeysaan léeg-léeg nga gis ko naan ma tul mën na la utal tëkku bi tas noppalu ndax tëkku bi tas bi benn dana tax ku yor jaasi du jub nit yow moom du la jub te bu la jubee it ay mbiram du sotti pexem du sotti waaw lu lay muccal kay moo gën loo xam ne da nga dem ba jaasi ba di la dal loo tul bu la jaasi dalee dana saf waaw ndeysaan góor gi ma jàngaloon tul nee na ma bu nu daan werante ci xam-xam ñoom ba xam ne werante wa dafa mbir ndeysaan sax wax ko xalpulaar la dafa mëntul mu ne bu ñu werante waan nag ci xam-xam ba werante ji dama ëpp rek dañuy dugg sim néeg waaw timis gi bu maasee ñu dugg ci néeg ku sa der dëgërul génn ñuy cawantey jaas waaw ku sa der dëgërul génn waaw xam nga loolu moom ñoom fa lañ tolloon ci xam-xam dégg nga waaye tul daa amul njariñ nag léegi fi jamono toll parce que yenn tul yu ëpp yi dañ lay yor waaw yow neexul nag nga am rakk wala ak mag mu yor la ci këram di la dundal yow ak sa soxna
tul dëgg ñi ko am dëgg day umaale ñu wuti dépense ba am ko waaw ndax day amaale deexee tul kay déggoo ni man tul dëgg waaye yow kenn du ko am kay di wuti di am kon tul dëgg tul dëgg duy caaxaan ndeysaan benn sëriñ dafi doon yónni benn gone mu ñëw fii ma jox ko tul bi dem ba ci moom toj woom ñoom maa yónni woon gone sàngam nee na essayé ngeen ko ba mu ñëwee ba fii essayé nañ ko fi waaw bañ ko essayé bu njëkk di gisuma benn jafe-jafe am si mais naka laa dugg génn rek ñu essayé waat ko baaxul nga man de li ma la jox moom baax na waaye yow da ngay ñëw mu ñëw mu toog fii essayé mu demaat këram mu yàqoo fa am sëriñ sama am nii wax jee fi nekk rek dem seen kër yi dañ ci waaw liggéey daal boo ci mënee sellal moo gën ndax man du ma la jox turu am na nag tur yoo xam ne moom léegi jamono ji boo ko joxewul joxewoo tur waaw parce que léegi moom turu alxuraan yi boo ko joxee yenn kër yi wax ma la yenn bërëb bi sax ka nga koy jox sax mën na doon kuy naan sàngal waaw moo tax léegi ma gën a wàññi yooyu ndax boo ko joxee da ngay enfoncer criminalité te nit ñi loolu ñenn ñi loolu la ñuy wër ku lay mën a defal seen der dëggan ñu mën a defi ji ñombe bëri na ci dégg nga da ngay gis koo xam ne da ciy fexe am sama tëkku bi tas pour dem defi ji ñombe parce que léppul yow lu la mën a lob ci guddi googu du dajeeg yow léegi ab sàcc nag boo ko joxee nag mu takk kenn jàpp ko waaw participer woo si sàcc bi moom la ñuy daw dégg nga moo tax gàllaaj ji tey bu ma koy jox nit ki di laaj ba am fi yu leer ma xam ni kii war na koo jël li man daw si defoon man kii xool sama pata fekk si 250 bi ma woo ko ne ko yow yaa dugal xaalis bi da ngaa jum bàyyil ma déglu ma ko sax yónnee ko xaalisam ba noppi ba mu woo ma expliqué nangam ma ne ko noonu ngay def ba noppi wala nga maa yónnee xaalis waaye léegi bu la yónnee 250 mi ne la diw ak diw laa bëgg a déddale la waaw yow jël na sama xaalis ba pare lay wax waaw mën na dem say commentaire wala mu wax la lu ñaaw te yooyu doo ko liggéey mukk ci àdduna xalaatuma ko macha allah man daal lenn ñaari daal xam naa ni gaaw naa ci déddale nit kuy naan sàngara ma déddale ko moom mbaa muy tux cigarette bañ koo ba ma déddale ko moom di faa xatan dootuñ jaaroo taal mbaa mu doon nit koo xam ne njaalo rek bu génnee wan ba génn day njaalo ji bu génnee wan soxnaam day njaalo ji ñoo xam ne daal njaalo daal dem na ba doon tooke ci ñoom da nga leen koy déddale wala koo xam ne masturbation rek mënatu koo bàyyi garab gu nekk laal na ko da koy déddaleeg moom macha allah yooyu yëpp ay xeetu déddaleelu te rab da koy def loo nit ki mais da nga gis koo xam ne dafay dem ba bàyyi ko waaye du rab moo koy def loo léegi nag tàmm ko la waaw te tàmm dafa bon tàmmee dara pour nga bàyyi ko léegi loolee da nga koy déddaleeg moom da ngay bind la ngay bind daal di bind la nga xam ne moom lay foye nga def ko nga juwale leen loolee nga daal di dem ci kiiñ nga def ko ci tant que bàgg baa ngi dóor rek moom du jaaroog loolu dégg nga waaye déddalee nit ak nit boo déddalee ñoo xam ne yàlla dogaloon na ko ci aras yàlla na yàlla baatkel amiin jërëjëf mucc ak mos amiin def tawfiq ak xéwal jërëjëf sutura bëgg waaw jërëjëf mbégte la woon di dalal saa su ne Serigne Aliou Niang xam-xam bi rafet na ñu ngi wax rek di garabu tul bi mu ngi fi ko xam ne soxla nga ko tamit mun ngaa ñëw fii ci Serigne Aliou Sow soo ñëwee si ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission xam-xam dégg ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi ila rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuru jaljalat